salaamaaleykum mbokki Sénégal ñi ngi leen di jaar di leen sant mais gars yi vite fait rek ñu wax loo xamante ne like mi ngi bëgg a yàq image du Sénégal buñ demee ba naan Sénégal dafa am ñoo xamante ne ñoo fa tëdd ñu naan leen suñu maam borom Touba ñu naan suñu maam ay Baye Niass Baye Laye Cheikh Tidiane xam nga maam Maodo Malick Sy këru diine yu baax yi buñ leen di tudd ci biir Sénégal am na loo xamante ne image Sénégal loolu la war refléter mais gars yi li ngeen xamante ne moom ngeen jël ne loolu la waa Europe di dund gars yi dañ leen di nax loolu Europe dunduñu ko ñun ñi ngi fii xam nañ li fi nekk dëgg la dëkk bi neex na dëgg la dëkk bi metti na mais li ngeen jël bëgg ko def mode fashion gars yi loolu du fashion loolu amul fii gars yi nekk leen góor nan la ñuy mën a comprendre góor ak jigéen yi mënuñu comprendre góor mënuñu comprendre jigéen mais ana góor ak sac ana góor ak sac fan la góor commencé yor sac di dox ba pare teg ci yor ay saagu jigéen mais gars yi yor leen sax cartable mu tane gars yi dund leen jàmm li ngeen bëgg a dund nii loolu nekkul fashion Wally Seck boo nekkee ci ginnaaw boo nekkee ci kanam bokk mu am ñu nekk sa ginnaaw dafa am noo xamante ne loolu nga war a wone sa image dafa war a rafet dëgg la publicité la mais yow ni nga ko comprendre ba def ko publicité ñi nga xamante ne xoolal ñoo nekk sa ginnaaw comprendre wuñ ko noonu ñoom dañ jàpp ne loolu mode fashion la ñi ngeen di gis gars yi fii duñ ko dund ay Kanye West affaire yooyu noonu mode la rek dañ ko yore nii jàll ak moom def ci photo génn quoi mais doo gis kenn doxantoog moom liñ leen di wax loolu amul gars yi delloon si leen seen moyen ngeen toog ngeen xoolaat bu amoon loolu di ngeen gis ay sénégalais di ko dund fii kon bu fekkoon mode la di ngeen gis sénégalais ñun ñu koy dund ñun dañuy dund mode fashion ñun dañ koy dund mais li ngeen di def loolu du mode fashion mode góor jigéen la yéen a ngi dooleel góor jigéen gars yi bàyyi leen seen li ngeen di def mais calculer leen seen bopp waaye nekk leen si jàmm waaye yàlla jàmm yàgg Sénégal gars yi def leen di fu góor waaye no góore waaye bàyyi leen yooyu def leen di fu góor waaye